bi la ak bii di waaye ñëw grand combat bi. waaw. tey combat yi bëriwul. combat 8 combat. 8 combat waaw daanaka 18h jotagul 17h34 moo jot. waaw lamb ji balaa 18h. waaw Moussa mën naa jeex. ñaari mbëri tëwoo mbapat nag ñooy bëri grand combat. waaw ñoom ñaar parce que ñoom ñaar tamit soo xoolee laale nañ ci mbapat yi ku si nekk daan nga sa morom benn yoon. adressé nga ñoom ñaar ñoo finaalu mu jeexee par avertissement. waaw. waaw. ngi noonu xoolal loolu. ay champion lañu. kenn daanul sa morom. waaw loolu matagul 15 jours. ah. waaw yàggul. ndeysaan. ay champion lañu ay mbëri mbapat lañu moo tax nag lamb yooyu nag ci lay neex. moo tax day neex te ñoom ñaar ñëpp mën mbër. waaw ñu ñëpp mën mbër. ci neuf. ba fi mujj ci ndam la jugee. Maxinil moog Boylo. kii la daan waaw. daan ki daan démb fii kii dafa fàtte plein homocène bi moom turu dëkk bi du moom moo tax. saa boo xal la daan jël Boylo. waaw jël Boylo nii la moom. waaw. depuis booba léegi bëri waatul. daa nii la moom. waaw daa nii la moom. waaye ñool waala tamit yaakaar naa ne ci kan la mujjee di sax yaakaar naa tamit géej la mujjee woon moom Ndiol Waalo. Maxi Crési Maxi Crési bu écrit Papa Kane. waaw géej waaye foofu moom la mujjee woon. mu daan Maxi Crési it bien fait. waaw. jàpp ko rek Maxi Crési. waaw daa mujj maa ngi taxaw bële. waaw maa ngi koy fàttaliku. moo daan Maxi Crési vite fait mais X9 di Ndiol Waalo du Maxi Crési de. X9 ay defet moo ko téye. X9 ay bilan siir yu nga xamante ni da ko am si tànk bi. tey jii nii moo tax lambam xaw a sooxe nii mais place am doon fii. du fii. waaw ñoo naa ne yaakaar naa su ma juumul tey moo nekk 7e combat wala 8e combat. loolu amagul defet tamit ci arène bi. amagul defet ci arène bi waaw. X9 nag am na ay defet yaakaar naa. waaw am na 2 defet. am na 2 defet su ma juumul ay 6 victoire soo leen di wunu ñoom ñaar seen palmarès neexoon na. Ndiol Waalo 5 combats la def 5 victoire. arène waaw bi muy 6e combat. ñoom ñaar seen combat yi sorante wuñ. waaw sorante wuñu. ñoom ñaar sorante wuñ parce que kii nii yàgg naa def ay jaloore moom X9 mais day def année balance yu bëri. waaw li muy def année balance moo ëpp. waaw mu ngi noonu combat social baa ngi noonu ci biir géew bi. waaw Fils de Elas moom lañ jàkkaar lool waaye jaloore moo ñu wan ginnaaw noonu ñoom ñaar at bi baa ngi noonu ñu leen wax li règlement ngi nangu ak lim bañ ndeysaan joxante nañ loxo at bi leen taxaw leen ci digg bi laaj na ay sisam ba xam pare nañu nee leen pare nañu at bi sifflé na génn seen diggante ña nga demee wet ñoom ñaar X9 ki nga xam ne mooy jaloore ak Fils de Elas jege nañ saako ya nag saako yi fekkiwul kenn ku fa dem yaa ko fekk. ku fa dem yaa ko fekk bi sifflé ñu dem ba ci saako ya taxaw jaloore nag dañuy xool ba xam jaloore moom mooy def jaloore. wala mu xool ba xam mooy def jaloore wala Fils de Elas mooy def jaloore. waaw jaloore nag lamb mbër la yàgg daa def jaloore dem. waaw jaloore loo ci xamul étudiant la. mi ngi jàng ba léegi. étudiant la mi ngi jàng ba léegi. loolu yàgg na si mbër. waaw étudiant la mi ngi jàng ba léegi. amoon na si Boy Niang numéro 2. waaw mi ngi noonu. amoon na si góor gi étudiant. góor gi étudiant waaw. waaw. borom Tëngéej. borom Tëngéej. ñaari xale yaa ngi noonu. na ngay léetoo ñoom ñaar. jaloore moo féetee droite. at bi waa ne leen ci digg géew bi. at bi waa ne leen ci digg géew bi nee leen bëre leen. mi ngi wax ak ñoom. at bi sifflé waat na demaat nañ fan demaatoon xanaa làmb yi dana leen foofu lay jeexee. xanaa loolu la ñuy wax waaw loolu la problème bi. parfois tëjtal defaral la lamb mais parfois tëjtal yàq. lépp tettal la waaye dafa tettal yàq làmb mbër. ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Jaloore ak Fils de Elas ñoom ñaar. leetoo bi bar na loxo yaa ngay laalante. Fils de Elas ak Jaloore ñoom ñaar. waaw moom laay wax sànq bi mu dugg see ba mu dugg see ma gis Elas nee naa xanaa kon costume la tuddee boppam ndeysaan loolu baax na si ndeysaan Reug Reug la tuddee woon boppam
rak la ci Bougane. Bougane ngay daal numéro 2 bu Guédiawaye. Fils de El Hadj mi rakam la. moom moo tuddoon Reug Reug numéro 2. moo fi jàkkaarloo ci di Jaloore. waaw loolu leer na loolu bari na fi. bari na ci làmb. doom ji bëree. papa ji bëree doom ji ñëw di bëree. ndeysaan. ñoom ñaar ña ngay jàppante baaraam bàyyante waat. Fils de El Hadj ak Jaloore ñoom ñaar. combat spécial de la soirée moo nekk noonu attention jël na ko bu ko plaqué mu bañ génn saako ya day jël avertissement moom Jaloore ndax daa génn waa jël na benn avertissement moom Jaloore arbitre nee nañ taxawal gi digg géew bi arbitre si la wala dama nañ fan demaatoon Fils de El Hadj ak Jaloore ñoom ñaar Fils de El Hadj ak Jaloore ñoom ñaar 8e combat de la soirée nekk combat spécial de la soirée tey Fouta Production moo ñu fi woon ndeysaan di félicité Baye Tafa ndeysaan ci journée bi nga xam ne moom moo ko taxawal ñaari xale yaa ngi noonu waaw li ñuy calculé dafa bëri waaye gëm naa bu ñu jàppante muy jeex. attention Fils de El Hadj Jaloore Fils de El Hadj ñoom ñaar Jaloore Fils de El Hadj bëre leen attention Jaloore jëm na ko jëli mu baaxul mu taxawaat tey nekk 28e journée de la soirée 28e journée saison 2025-2026 attention Aliou baa ngi wax ak ñoom attention daw na jëlaat ko jëm na ko plaqué daan na ko laa ilaaha illallah waaye xoolal ma ko si El Hadj ndeysaan turandoo moo daan turandoo ji moo daan yanu na ko ndeysaan lii ko ji na ko ndeysaan Jaloore débrité woo bëre na Jaloore débrité woo bëre na jëli bëre na ndeysaan combat baa ngi noonu ndeysaan da koo sàcc da ko jël ko plaqué ko ndeysaan mi ngi noonu da koo jël doo plaqué ko moom ndeysaan waaye xoolal ma ko suba ndeysaan waaw waaye ko si El Hadj li mu jubilee mënatu ko jaaral dëgg bi daa bëri lool. waaw sama papa la. moo bëree loolu. xam nga moom moo jiitu ci làmb. bi mu nekk ci làmb xam nga ma làmb dama ko tuddee sama turandoo la sama papa la. doom la. mu tuddee ko sama bopp. macha allah xam nga combat bi dañu maa bëreloo ay conseil mais xam nga kii man ak moom du moom quoi. wallaahi man ak Boy Saloum damaa ñëwoon juum mu am nu mu demee. nga xam ne ñii du seen morom quoi wallaahi. tey dama doon leen barki alxuraan dama doon defar moo tax. li ma daanee gisoo ma def benn recension si kii laa jëm. billaahi wallaahi taala. foo jëm. gars yi ñu jot ñu jox ma combat bu bëre ak ñoom. xoolal li fi nekk. bëri na. xamu tund Fass la xam. ma ne Fass. waaw instant bii dafa nekk ci liggéey. ku ko làmb boole rek dina bëri ak moom man maa ngi ci làmb xam nañ ma chaque jour maa ngi ci làmb taamul kenn bañul kenn tamit bëri moo ko tax a jóg dimanche suñu seetsee bu soobee yàlla dañuy bëriwaat dimanche dañuy bëriwaat bu soobee yàlla. waaw voilà gis naa la nga ñëw si booy bi ñëwal koñ ba yow. waaw noonu la demee bugaan laa rek bugaan. xam naa ne ñëwal ko fa neel bugaan jaara mi ngi koy xaar nag. bugaan jaara mu ngi lay xaar. fay bor yi na fay bor yi. day fay bor yi nga amel gars yi. bugaan day lekk sa xaas rek. na ko fay. bugaan na fay bor.